وادل الجرم موجودا وزاد من asalaamaaleykum mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi di leen yëgal nouvelle bu neex ci xol rawatina taalibe Cheikh Sidi Alhaaji Omar Ndaw Serigne Moustapha Ndaw bu Baye Maki moo leen di jàngal album yu waaqitu bu Cheikh Sidi Alhaaji Omar Ndaw album lay doon album boo xamante ni lu ko dëggee alhamdulillahi si ba sabuuru yàllaahu mu nekk album bu mucc ayib album boo xamante ni son yi boo koy déglu sa xol day sedd guy Serigne Moustapha Ndaw am Maki nee na yow mi bëgg jot ci son yi xaar leen ci canal bii di Sope Farokh TV incha allahu wéyal di ñu suivre ci canal bii di Sope Farokh TV bientôt incha allahu wéy leen di abonné te aussi di partager vidéo yi mooy tax ñëpp di si mën a jot incha allahu jaa ngeen jëf. mbokk yi mu ngi noonu ñoo ko déggandoor album Yawaqit ñu ci ànd ak Moustapha Ndaw ibnu Seydi Mahamadul Makiyu ak ki nga xamante ni mooy Makiyu ibnu Xalifa Mahamadul Basir ñu fas yéene dëgtal leen ko ci canal bi nga xamante ni mooy Sope Farokh TV mbokk yi ñu ngi leen a ñaan yéen ñëpp ngeen wéy di abonné wu te et puis di partager li nga xamante ni mooy vidéo yi ndax loolu it moo ñu may doole waaye ñu ngi leen a ñaan li nga xamante ni mooy Yawaqitul Faraid bi album bi ngeen ko dëgtalee ngeen daal di ko seetaan ba mu jeex ngeen daal di ko télécharger maanaam gannaaw bi ngeen ko seetaanee ba noppi bu fekkee bëgg ngeen koy télécharger ngeen doog di ko télécharger waaye ma xamal leen ne leen seetaan bi ngeen koy seetaan ci biir canal bi loolu moo ñu yokk doole mooy tax ñun toujours ñi mën a def ay démarchement leen indilaat yeneen nouvelle vidéo yoo xamante ni daañu leen bégloo ndax toujours dañuy dox ci seen kontante dox ci li leen a bégloo di leen indil ay découverte yoo xamante ni macha allah fa tabarakallah da leen sori ñu jégal leen ko kon wéy leen di abonné wu di partager di aimer kon mbokk yi album Yawaqit ak Moustapha Ndaw ibnu Makiyu waajaayu gàmm fii lay amee ci Sope Farokh يوم إذا بك يا حسيب